Rewmi 24 TV. jërë ngeen jëf mbokk yi di safoo seen chaîne bii di Rewmi 24 TV waaw tey ngeen gis doomu daara yi seen lancement officiel bi ñu def li jàngal ki nga xam ne moo doon président Ousmane Sonko ay kaamilu alxuraan mu doon loo xam ne mosul amul benn président de la république boo xam ne ci Sénégal daal mos nga am taxawaay bu mel nii taxawaay bi nag taxawaay gën koo foor ndax bu ñu nee ngàndaayu jullit moom mooy ñaan kon jullit ngàndaayam dëgg moom mooy ñaan. ñu gis doomu daara yi yëpp booloo ci région yi nekk ñëw dajaloo di jàng ay kaamil alxuraan di fësal seen cofeel ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko mu doon lu rafet loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy rafetlu mu doon loo xam ne ñu ngi ciy ñaanalaale askan bi accident yi nga xam ne xew na fi ak bépp musiba ak balaa bi nga xam ne xew na ci réew mi ak njiitu réew bi nga xam ne troisième mandat bi nii ci boppam waxagul ci jëm. lu bëri loo xam ne daal Sénégal moom jàpp nañu ne mi ngi en danger ñaan gii nag di ñaan goo xam ne ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaay Moustapha jaay ngeen jëf yéen ñu ngi safoo seen chaîne bi di Rewmi 24 TV